asalaamaaleykum sama gars yi si Amzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëf bu baax a baax di la wax comme d'habitude rek ba dee gën ci chaîne bi abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di jot suñ ay yeneeni vidéo suñ ay yeneeni astuce te nag dañ lay indilaat beneen astuce beneen application bu am solo si yéen nga xamante ne si ne dañ di bëgg di sakkanal seen connexion ba pare ngeen nekk si YouTube bi di seetaan parfois tamit da ngay gaaw nelaw mel na man di seetaan si YouTube bi si seetaan benn film wala dara nga jékki-jékki rek nelawaale sa téléphone connexion bi daw noonu film bi daw noonu loolu bu yàggee mën nay jàll sa connexion du sakkanal sa connexion léegi nag dal leen si indi la benn application boo xamante ne si dal leen koy présenté war leen ko application bi da lay jàppal temps heure booy seetaan film temps boo ko diire rek heure bu temps boobu jotee application bi day daal di pause film boobu day daal di pausal boppam heure booy seetaan benn vidéo yi par exemple ngay seetaan benn série théâtre bu gudd boo xamante ne si YouTube bi la ba mu yàgg nga nelaw après heure bu ko temps bi jotee rek day dagay daal di pausal bopp application boobu la lay ñëw expliquer ñu présenté la ko pour loolu nag nga bëgg a xam da ngay topp vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre application bi ñu lay wan. waa plus tard dañuy ñëw ñu dem suñ Play Store chercher Play Store suñ Play Store moo nekk nii suñ cliquer suñ Play Store fan la ni ñëw si barre de recherche bi nii bu ñëwee si barre de recherche lan lañuy bind ni Sleep Time bi moom lañuy bind daan leen defal application bi suuf description bi sax kooku si bëgg nga dem suñ suuf vidéo boo dem si description bi di nga mën a seetaan ak vidéo bi ñu def Sleep Time ñu def espace time def recherche moo nekk nii ñu defee application bi moo nekk nii ngeen war a xàmmee application bu baax a baax nag na yi yëpp saar yu xeetoo yu mel noonu la mais ñun doona préféré pour jël bii quoi application mu nekk benn application bu neex a neex bu xamante ne si ne ay millions de personnes ñi ngi koy utiliser boo xoolee fii te am na note yu baax a baax application bi ay millions de personnes millions de personnes 1 million de personnes daanaka ñoo koy utiliser te chargé na application bi di ko utiliser application boo xoolee note yu baax a baax la am na commentaire yi faible tamit macha allah léegi pour loolu nag ñun am naan application bu pare suñu téléphone naka la ñuy def ouvrir la ñuy def ñu dem expliquer leen application bi bu ñu cliquer application bi automatiquement da ngay xool fii 5 minutes la démarrer fii moom la bàyyi fii léegi nag pour nga mën a xool application bi xamante ne si ne moom nga bëgg a def loolu boo fay seetaan benn vidéo wala lu mënti doon rek heure bi nga jàppal jotee rek day daal di post vidéo boobu automatiquement pour loolu da ngay ñëw nii 3 tomes yi ñëw 3 tomes yi nii te ñu may 3 tomes yi fan nga ñëw réglage su ñëwee réglage nga ñëw fii écriture démarrage ñu cliquer si parce que cliquer automatiquement daf lay générer sa application yëpp daf lay indil application yëpp moo xam ban application nga ko bëgg a def moo xam Facebook la wala YouTube wala application bu mënti doon rek xanaa da nga koy seetaane souvent ay film yu gudd yu demee noonu nga bëgg bu heure bu kii rek wala nga génn wala dara heure bi nga jàpp rek day daal di postal boppam vidéo boobu automatiquement quoi pour loolu ñu xool benn application ñu jox la si exemple ñu dugg ci application bi après boo duggee ci application boobu fan ngay ñëw da ngay ñëw fii ba ñëw ci boobu nga ñëw fii fait de seconde fii ay seconde la léegi dañuy arrière ñu bëgg a yóbbu ci destination bi ñu def arrière nii ñëw fii longueur de bii nii mooy deuxième bi quoi longueur de la promotion ko cliquer si léegi fii 10 minutes la ñu fi bàyyi léegi dañ kaa bëgg a yóbbu ñun ba 1 heure de temps xamante ne si buñ doon seetaan benn film rek ba pare far ñu nelaw après lii nii heure bu demee ba 1 heure de temps rek film bi day daal di posal boppam waaw daa xëy na fekk na ñuy nelaw wala ñu génnoon wala dara film bi day daal di posal la boppam en plus dina sakkanal sa connexion tamit
léegi pour loolu da ngay xëcc lii mu ñu war yaay xool na ça dépend yaay xool ba lu la neex rek léegi dañ koy bàyyi si 60 minutes 60 minutes mooy toll ko 1 heure de temps bu la neexati mënoon nga koy yokk voilà yaay xool rek bu la neexee mën ko def 2 heures de temps bu la neexoon mën ko def 2 heures de temps mais ñu bàyyi ko 60 exact mooy tolloog 1 heure de temps. lii nii heure boo ko réglé si application boobu moo xam application ban nga ko bëgg a def boo ko si defee nga ñëw réglé ko fii rek heure boo seetaanee foofu ba mu tolloog 1 heure de temps day daal di posal boppam dootul mën a demati quoi dañuy def ok voilà automatiquement boo xoolee si application bi tur application moo nekk ni suuf longueur de temps bi ñu ko may mais ni 60 minutes voilà lii nag la ñuy defee yéen ñi xamante ne si ne yéen a ko bëgg ak yéen ñi ko doon laaj. xamante ne su waatee yéen seetaanee film yu gudd par exemple parfois ngeen teg seen téléphone noonu dem heure bu ngeen ko si réglé rek heure bu ngeen ko si mën a réglé heure boobu jotee day daal di posal boppam voilà en plus dina sakk na sa connexion te dina yaxanal sa batterie tamit yéen xamante ne faral di seetaan film yu bëri. voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di wax lii la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di wax ngeen di abonné te partagé ndax may gën a may doole chaîne bi. di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.